asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu yéen ñi seetaan Mouride TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ji nag ñu fas yéene andil leen reportage boo xam ne ni da nga ko jagleel li nga xam ne moo di alu Dakar yi alu Dakar yi nag di système de transport boo xam ne ni tàbbi na ci biir transportu Sénégal dem geeg dëkk bi mu tàmbalee ak léegi nag mën nañ ne war naa mat juróomi at tàmbalee ci dëkk bu tedd bi di Touba waaye léegi yaatu ci mbooleem région yi nga xam ne ni moo nekk Sénégal ku nekk ak na nga koy wootee alu Dakar yooyu nag nekk ay particulier yoo xam ne nii amuñu licence su def transport en commun waaye ñu gis ko muy daw diggante Dakar ak Touba diggante Dakar ak yeneen région yi ba tax lu bëri ci askan wi tàmm ko ngir gaaw gi ak loolu waaye alu Dakar yooyu itam jamono yi ñu nemmeeku ay l'accident wala ay yenn yoo xam ne nii askan wi nemmeeku na ko ci ñoom ba tax ñu koy kaas démb rek am na ci benn accident boo xam ne nii am na diggante Njaareem ak Touba ba am lu mat ñett ba ñeenti doomu aadama yu cee ñàkk seen bakkan ak yeneen yoo xam ne nii ñu ngi ko ci nemmeeku loolu tax na nag askan wi dégg nañ ñu naan li ko waral muy ñàkk mën a dawal gi waaye itam tolof-tolof yoo xam ne nii jóge na ci chauffeur yi loolu tax na nag ñu fas yéene tey dem ci askan wi nag buñ ko waxee dañuy tàmbali ci chauffeur yi nga xam ne nii ñooy chauffeur yi alu Dakar yi ndax ñoom premier responsable yi ñoom la ñu laaj leen tuma yi nga xam ne lii moom la askan wi teg ci seen kaw am na wala amut yan jéego lañ ci taxaw ñeneen ñi nga xam ne itam dinañ dem ci ñoom mooy clients yi buñ ko waxee ñaari pàcc la ñi nga xam ne dañuy jël alu Dakar yi lan moo tax ñu taamu ko lan moo tax ak naka lañ ko gisee ak ñi nga xam ne mas nañoo jël alu Dakar ba am ci ay tolof-tolof ak ñi nga xam ne jamono yi ak lu mën a am ñoom ñu ngi fële ci gare routière ci transport normal bi foofee itam xam ngeen ne ñi nga xam ne nii ñoo yore lépp lu jëm ci transport régulier di kuréel gi yore regroupement des chauffeurs et transporteurs de Touba ña nga fa ñoom it dinañ leen laaj ba xam nuñ ko gisee dinañ laaj itam chauffeurs yi nga xam ne ñoo nekk ci transport en commun bi ak clients yi ni leen ko waxee incha allah loolu moo fas yéene doon reportage bi mel ni système alu Dakar nekk na loo xam ne nii yaatu na lool ci réew mi rawatina fii Touba waaye askan wi ñu ngi koy jël ngir yàkkamti ngir bëgg a teel a àgg mel ni askan wi daal ñu ngi sànni ay xeer jëmale alu Dakar yeeg yooyu yow en tant que chauffeur buy yëngu ci loolu naka nga jàngate reproche yooyu. waaw maanaam alu Dakar moom wax dëgg yàlla nit ñi ñoo ko bëgg seen bopp waaw parce que su ma yor woon alu Dakar sax mooy voyagé tey yàkkamti yaakaar naa alu Dakar laa jël loolu moom Sénégal yaatu na fi wax dëgg yàlla waaw accident nag moo nekk loo xam ne bu xasee ñëw kenn mënu si dara waaw mais oto buy daw bu na ma jékki-jékki explosé loolu moom suñu borom rek moo ci des yaakaar naa ak ndimbal waaw alu Dakar nag fi mu ne nii ñun dañoo weex a dungu ndax wax ji bëri na coow li bëri na liggéey bi may ñu jàmm waaw te wax dëgg yàlla defuñu si lu liggéey fas yéene cee tere suñu ñaari waajur sàcc ñu fenn ñu jël ñu yëfi jàmbur waaw tekki rek lañ bëgg mooñ ci bàyyi. mel ni askan wi dañuy wax léeg-léeg alu Dakar yi dañuy daw vitesse bu bëri dañuy woote téléphone et cetera loolu itam naka nga ko jàngate. non loolu moom nit ñi dañuy inventé di wax rek te di Sénégal moom lu ci xas a siiw moom inventé mënut a ñàkk waaw waaye wax dëgg yàlla man de ñi ma si xam ñëpp péage bi bañ na ko autoroute à péage Ila Touba lañ wax. kon boo si jaaree di nga daw mais c'est normal tamit looy daw nga respecté ko waaw man daal loolu laa gëm. yan jafe-jafe ngeen di am ak clients yi léeg-léeg. non clients yi moom yenn saa yi ngeen am détails yu ndaw mais wax dëgg yàlla da ngeen koy arrangé seen biir rek des fois benn client bu ne si oto bi sax mooy mujj arrangé waaw léegi da ngay yab nit mu ne la damaa yàkkamti da ngaa war a dawal sa oto bi waaw boo doon daw 100 te APS bi yëpp autoroute bi ba Dakar 110 lañ la may. mais tey boo jugoon daw san barke Nabil Moustapha di nga gis ku ñëw kaas ne oto bi dawul dafa def nii dañoo yàkkamti def nii li ma lay wax nii yàggul dara buntu Pikine benn waaye fekk na ma fa di ma jël ma fay ko 6000 am yeneen chauffeur yu mu fa taxawandoo loon billahi wallahi wa taala mu ne yow doo daw damaa yàkkamti xaaral ma jël kii ñu demee waa ji fay ko 7000 parce que ki yàkkamti xamoo lu mu yàkkamtee waaw. mais bala ngeen a départ par mesure de sécurité ci oto bi moo xam muy pneu yi ceinture de sécurité ak lépp lu ci jëm est-ce que di ngeen ko bàyyi xel di ci soññ clients yi. non man sama bopp laa mën a wax parce que yéegu ma si beneen oto mais sama oto boo si yéegoon yow mi su ma leen yóbbaale fii nii ak intersection jumaa jee naa la takkaloo ceinture waaw samay pneu maa koy contrôler waaw. alu Dakar bépp client bu si dugg munoo sañ a ban wuyu téléphone ndax téléphone lañ la jëlee kon téléphone nag souvent ni ngay doxee téléphone bi. moom nga war a respecté ndax bu fa di daw ay 130 140 jël téléphone di ko teg sa nopp heure ba wuyu téléphone da nga teg sa tànk lan moo tax alkaat dem ba ni képp ku wuyu téléphone dañ la siy jàpp kon kooku jéewul si alu Dakar donc ndax alu Dakar moom doo nga nekku si réew mi kon xam nga loolu partout dans le monde la fépp la kon du alu Dakar rek alu Dakar am na tuuma yu nekk si ñoom ñu leen koy jiiñ ñoom la am na tuuma yu nekk si ñoom
ñu leen koy jiñ du ñoom ndax tey maanaam secteur transport dafa bari Allo Dakar nag genre clandestin la waaye clandestin boo xam dafay doon foo xam si am na si loo xam état mën na dem ba reconnaître ko xam nga transport privé boobu mi ngi dugg si Allo Dakar nag ki si nekk yow mi nga xam ne yow yaay responsabilité xam sa bopp maanaam munoo muusa ko mu set di dox si àddina ba dégg ñu ne Allo Dakar sooge na te duñ ne Allo Dakar souvent mu doon Allo Dakar souvent mu ñàkk koo doon ki sooge barki dem yàlla na ko yàlla xaar àjjana te yërëm ko wax dëgg si yàlla doonul lu ko gënal nekku si tali di daw ngir sooge ndax bakkanam bee sakku woon pour kii ko suñu borom moo jaarale foofu bakkanam yam foofu ala kulaaleen day am suñu borom moo jaar bakkanam yam foofu ala kulaaleen day am nit du ko dindi si kaw suuf même am na benn fan yee jàll bu ma gisoon ñu caméra ko sëwër bi ne la ba kinaa yor ko kooku ñun xamuñu ko loolu day am ndaxte am na ñoo xam ne bitig la ñuy yor ñi ministre métal yi ñi ay mécanicien ñi ay tailleur. waaw mu mel ni bu ñu la déggee Allo Dakar am na ci ñoo xam ne sax ay moodu lañ dañuy ñëw bala ñoo dellu ñuy daw ci transport nga xam ne duñu ay chauffeur officiel ban appel ngay lancé ci ñooñu. waaw ñooñu booy xool mooy nit ñu gourmand foo fekk am na nit ko xam dafa tiit ndax doomu aadama bu fekkee da ngaa bàyyi sa réew dem si meneen réew ñëw fa dem fa liggéey boo wutee boo diggee war ngaa dalal sa yaram wala nga investir fekk ñi doon seen liggéey nga jiital leen ñu nekk si liggéey nga topp seen ginnaaw loolu nag moom moo si bari ñun suñ secteur ñun suñ gang ñi ma xam man billahi wallahi taalaahi musuma see gis kenn ku si def lenn attentat boo xam ne man xam naa ko ku ma xamit du ma si nëbb dara ku ma xamul dama naa xam ma la wax dëgg si yàlla kii sooge nii xam naa ko xam ma ko miinu ma ko bu baax de waaye dégg naa soow waaye gang bi nga xam secteur table 40 nga xam man xam naa leen xaaj bi ñi dañoo jaar si taxi ñu jaar si Mbàkke Tuubaa yi ba pare doogu tuna di def transport irrégulier te ku si nekk koo ko bàyyoon bu ñu ko dàqoon si oto bi mu yor boo ko joxe 7 place mu dem ndax chauffeur duñ chauffeur poids du chauffeur transport en commun la. waaw mel ni Allo Dakar yaatu na du Touba kese am na Ndar am na Mbuur Kaolack fu nekk mel ni bu ñu ko doon tëkkale tey secteur la boo xam ne ubbeeku na ku nekk a ngi ciy dugg xëy na ku dem ba am permis amatoo foo jëm nga dugg ca ba tax na ay ndaw bëri na ci infraction yi itam ñu koy gis ci ndaw ñi ban appel wala lan ngay soññu ndaw ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci seen biir waaye di def li nga xam ne ni moo dëppoot ak code de la route. waaye li nga xam ne si moo dëppoot ak code ndaw ñi si nekk ñoom ñoo war a gëm seen bopp xam ñoom ñooy kan seen nga doomu aadama day respecté boppam ndaw ñi di si nekk nag di si liggéey nga xam ne mooy si lañuy yëngu ñoom ñoo war a respecté seen bopp client booy wax ak moom nga xam ne ngay wax ak moom téléphone booy jël nga xam ne ngay wax même bu la client ne sëñ bi téléphone ni nga def nag nga sëñ bi de kon maa ngi jël kon naa taxaw ba wax ak client ba pare baa nga teg sa tànk xool fi nga jaar rek wax ak client ba ndax mun da ñàkk ndax téléphone la ñuy liggéeyee mun da ñàkk damuy sub gaara ceer di ko jalgati yéen jafe-jafe ngeen di faral di jànkoonteel ci yoon wi moo xam client yi wala takk der yi jafe-jafe yi suñu jàngante si yoon mooy dina am si client yi dina am si takk der yi takk der yi da ngay gis koo xam ne si xam nga takk der dafa taxawoon tàllal loxo càmmoñam daal di waat daal ni lépp lu méngoowut ak yoon du ko def waaye fi mu toll ñoom dañ koy def ndax oto bu romb ñeenti nit xamoo fu mu jógee xamoo fu mu taxaw nga ne ko transport irrégulier kooku ak tooñ mënu ko passé te ñoom ñi ngi koy def dañuy fekk oto boo xam ne sax transporté wul ñoom ñu jàpp ko te kooku c'est pas normal. Modou fan nga jëm ni maa ngi jëm Dakar laa jëm. ban moyen de transport nga jël. Allo Dakar. lan moo tax nga taamu Allo Dakar yi. Allo Dakar moo ëpp sécurité gën a gaaw gën a neex. mel ni jamono yi ñu ngi dégg askan wi rawatina clients yi ñi koy jël di leen reprocher dañu ñàkk teggin duñ daw kii vitesse bu normal duñ ko daw et cetera yow mi ciy dugg chaque jour naka nga ko gisee. non maanaam moo ñëpp bokk ñu yem quoi ndax foo mënti dem rek am nañu bon am nañu baax mais plus tard ñu ma si dugg yëpp wax dëgg yàlla moom damay dem si jàmm dëkk si jàmm xëy na si ndogal ñëwee nañ comprendre ndogal ñëw na waaw loolu daal la gis demaan. mais Allo Dakar yi ci par mesure de sécurité ak yooyu yow naka nga ko gisee. oto yi may dugg di wax dëgg yàlla moom ndànk la ñuy daw moins de 110 moom wax dëgg yàlla pexe dañuy jaar te moo gën a te léegi temps moo amatul quoi ndax dem Dakar lay si jàmm ak salaam li nga leen di wàññi ko waat moom mooy gën moins des moo gën a dem ngay dem garage ak yooyu noonu quoi. bu la déggee mel na ni yàgg nga jël Allo Dakar yan jafe-jafe nga mas a jànkonteel benn ci chauffeur yi wala ñenn ci chauffeur yi Allo Dakar yi. non wax dëgg yàlla chauffeur yi nekk Allo Dakar yëpp ñu samay gaañ lañ. des fois su ma amee yóbbante sax ñu bëri ma leen woo ñu indi ma ko wax dëgg yàlla amuma si woon benn jafe-jafe wax dëgg samay gaañ lañ ko wax dëgg yàlla waaw dañuy nangoo maam ay jeunes lañ ñu nangoo liggéey daal mais métier bi foo gis am nañu baax am nañu bon waaw muy métier mel ni Allo Dakar yi sama jëwriñ gis nañ ne sonal nañ leen. boo doon sàkku ci nguur gi lan ngay sàkku ci ñu légaliser Allo Dakar wala lan nga leen di ñaanal tey boo leen doon plaider. waaw li may wax si nguur gi daal moom nañu fexe ni organiser pour Allo Dakar yi quoi ndax benn ñi coxeur yi jàpp Allo Dakar yi tey ku siy dem ba sa yaay di dem ba sa papa si dem Allo Dakar ngay jël policier yi tamit ku siy dem ba sa ma yaa ngi dem ba sa mag di dem Allo Dakar ngay jël ba sa doom Allo Dakar ngay jël kon moom nañu fexe ni ñu organiser Allo Dakar ñu liggéey si jàmm ak salaam quoi. Mamadou mel ni yaa ngi fi war a jóge Touba dem ban ville Thiès Dakar ou bien. Thiès laa jëm. Thiès nga jëm. waaw.
ban moyen de transport nga fas yéene jël. allo Dakar lan moo tax nga préféré ko. bon moo gën a gaaw looloo tax waaw puisque ñoom Ila Touba bi la ñuy jël. yàgg nga ci dugg wala. waaw yàgg naa ci dugg kay. naka nga ko gisee. bon yi ma ciy dugg yëpp de gisuma ci benn jafe-jafe des fois nag di nga ci taseeg chauffeur yoo xam ne moom li ñuy daw vitesse dafa bari quoi sinon à part ça moom baax na quoi gaaw na te tamit cherul noonu c'est raisonnable pass bi waaw soo ko comparé ak soo demoon garage nar a jël foofu noonu mu aw ci suuf nga jël yokk tuuti pass bi aw ci kaw ci péage bi mooy gën a gaaw quoi waaw. mu mel ni par mesure de sécurité aussi est-ce que am na sécurité à 100%. waaw am na sécurité kay moo ëpp sécurité sax nga dem jël ay 7 places parce que yii nii le plus souvent ay oto yu bees la. alors que 7 places yi moom mën nga dem ba ci yoon bi ñuy indi ay paan ak yooyu parce que man daan naa ko jël da ngay dem ba ci yoon bi lu gën a bëri da ngeen di paan wala ñu dem daal man gis naa ne moo gën a gaaw ci gàttal. waaw système transport bu bees la du ma ni sax système transport ñoo ngi koy wooyee Allo Dakar mais am na lu ci gën a gaaw sax lu ma dégg fa ne ñu koy wooyee mooy wari nag moom ku ne xam na ni gaaw la def adduna nag nga xamante ni bu yéegee ci oto moom du xool lu dul montrom ci heure la yéeg ci heure lay wàcc moom bu ko neexee tàmm Allo Dakar parce que man mi waxee yow ci transport lay dund mais damay toog des fois ma yebee Thiès wala ma yebee feneen mais carte Sëñ Fallu bi maanaam bi message bi ñu lancé woon man ci lay dawal nik jàkk tàcc teg mais oto boo xamante ni buñ koy dawal dañ koy dawal 200 à l'heure vide contour bi jël sa portable photo ko ni maa ngi ko daw ci nangam waxtu. jëwriñ wax nga Allo Dakar yi insécurité bi ci ne waaye gis nañ ne askan wi mel ni dañ caa jëm biñ leen laajee it ne nan bokk na ci li tax ñu dem ca mooy garage yi léegi dañuy yéex te itam conditions yi et cetera duñ leen teg ci yoon dañ leen di tardel en tant que chauffeur buy daw ci transport looy tontu askan wi foofu. loolu li ma leen ciy tontu ñu gën koo defaraat maanaam waxtaan ci yëgoo ci defarante ci parce que des fois sikk day am ci ñoom d'accord loolu dama koy accepté mais sikkit day am ci ñoom dama koy accepté mais comme ñaari la ñoo xam ne ñoo bokk kaar yi te kenn mënta dem ba sa morom comme li ñu naan bët li ci ñuul ak li ci weex amul lu mën a dem ba morom bu ñu àndee rek defar ci seen biir lépp day baax parce que oto bi tam mënta bañ a yéex parce que client bi bu taxawee ca garage di xaar oto client boo xam ne ma nga ci buntu jumaa ji wala feneen fa mel noonu dafa kar oto bu client bi egsiwul ci biir garage bi fexewuñ ba système bi nga xamante ni ñoo ngi ko war a tegal ñoo ngi koy def bu boobaa tam pour oto bi taxaw rek daal di fees yeex moom beneen affaire la doon parce que client day ñëw sax ndax oto bi fees na oto bi yëpp benn client du ma ci dugg mais oto balaa fees day tàmbalee ci benn client jëm ci set mais bu fekkee ne ni kenn dugg siwul système boobu réglé wuñ ko ngay fay assurance déficit vignette patente pièces yëpp nga boole ko di ko fay te boo génne woon fii ñu laaj la assurance amoo ko ñu téye la pourtant oto boobu de moom lu baree du ko fayee comme ñun fayul droit. mais ñu gis ne Allo Dakar yi bëri nañ ñu ngi daw ngeen di daw ban lan moo tax ba tey ñu bàyyi leen ci télé bi ban responsabilité est-ce que nguur gi wala takk der yi li ñu war a taxaw dëgg taxaw nañ ci. man sama gëm-gëm man li ma gëm man jàpp naa ne loolu man état laa koy teg parce que ñun moo ñu teg ci ay sart ni yii condition ci ngeen di daw ñun ku ci dawul boo génnee ndu léegi képp ñu gaare la am na ñoom transport irrigué la ñuy def loolu man système état la parce que loolu chef de garage mënu koo lijjanti. cette place laa ne Allo Dakar daal loo ci gis mooy maanaam amul sécurité wóorul ñi koy dawal it mënuñoo dawal su dee suñu wàllu oto yii nag moom su fekkee da ngaa bëgg a dem yoonu gaaw te dal am teey moom boo ci duggee bu soobee yàlla ni nga ko bëggee di nga ko amee noonu ante Allo Dakar daal li ma la bëgg a xamal mooy ñoom seen bopp moo leen fi nekkal te it mënuñ am na ñoo genn wàll yoo xam ne mënuñoo dawal li ñuy suñu mënee dawal it duñ ko teg ci yoon dañuy def lu leen neex xam nga oto nga widdi moto compteur ba mu sës di wuyu téléphone ak doo yor casque doo yor dara xam nga it mooy loolu daal doxut ñi nga xam ne dañoo bëgg lu gaaw nag moom dañ ciy dugg ndax ñoom seen li ci seen kanam lañ xool li ci seen ginnaaw xooluñu ko soo bàyyee li ci sa ginnaaw da xool li ci sa kanam moom nga war a suivre li ci sa ginnaaw. lan nga gis dañ koy wéyal ñu légaliser leen wala ñu annuler leen. moom amoon lu ma gënal dañu leen di annuler bàyyi oto yi nga xam ne ñoo am sécurité ñooy fay droit ñu bàyyi leen ñu daw. kon ndaw ñi ci nekk di daan doole nag. ndaw yi nekk ñu def maanaam ñu bañ a nekk di transport ut leneen bañ a jël oto yi dem Dakar ak ñëw mën nañoo jàpp si leneen wala ñu ñëw gaaraas. Alpha Sow ñu fekk la fii ci gare routière Touba nga toog ci cette place fan ngay waaj a dem. man de Thiès laa jëm bu soobee yàlla. ñaata at ngi ngay voyager. yàgg na ba ma doonee booy ba léegi ci voyageur laa nekk. ndax li ñuy wax Allo Dakar xam nga ko lan moo tax nga bàyyi ko ñëw dugg fii ci cette place yi.
waa daanaa ci dugg bu rafet de di jógee Touba Mbacké di dem Dakar di jógee Diourbel di dem Dakar di jógee Diourbel di dem Thiès ci àllu Dakar. lan moo tax nga bàyyi ko. ah li tax ma bàyyi ko de mooy booy yi koy dowal wóolu wuma leen ndax booy day taal oto bi di dow lu ko neex ba tare taal tortaalam di wax ak keneen ak di wax ak client bu ne Parcelles ak client bu ne Touba ak client bu ne Njaareem muy dow lu ko neex man amoon naa ci problème bu bëgg ci joteeg benn booy sax. ndax mën nga ñëw nettali lool. ah déet mun naa laa nettali ni ma problème bi comme nii ma la ko waxee de mais comme dañoo daje woon rek nara am problème munu ndax day dowal carrément lu bëri tey téléphone ma ne ko sëñ bi lii mënut ne nun ay doomu aadama lañu nga yëm nu di dow lu bëri di téléphoné mun naa man gara li nga ma fekk ni nga may bayee booy bu ndaw. kon daal loolu ma teg ko suuf nag. su ma ñëwee jël oto ñëw garage dugg set place mbaab oto dem. boo doon ñaax askan wi voyage chaque jour. ñu am jàmm def lu gaaw ñëw garage dugg oto dem seen yoon. ma ne boo doon ñaax askan wi voyager lan nga leen di wax. bu ma leen doon ñaax dañuy jël oto ndànk ñëw garage dugg oto dem ndànk du yéex. kon daal Allo Dakar yi jàpp nga ne dafay war a jógee. ah man de su doon sama sago laa la wax. client yëpp dañuy ñëw garage dugg dem seen yoon ci jàmm wàcce ci jàmm waaye booy yu ndaw juddooguñu am na ñu amul permis sax dañuy doon lool. jërëjëf macha Allah. waaw Allo Dakar yi ni ma ko jàngatee mooy ñaari aspect bu njëkk bi mooy ci chauffeur yi ñaare bi tamit mooy ci oto yi bu njëkk bi chauffeur yi mën naa ni ñu ci bari ay nouveau brevet lañ nga xam ne yàgg ñoo def transport parce que boo xoolee ay particulier ñoom ñooy dem Dakar ñu ci bari seenum dawal setul te phénomène réseaux sociaux yi wala bokk portable yi da ciy indi beneen aspect boo xam ni mën nañ wax ni lu si ëpp ci accident yi ñuy def wala ci infraction yi ñuy def loolu moo koy indi parce que dañuy bëgg dawal nekk di communiquer te loolu yaakaar naa ne àndul dawal ak code de la route daf ko tere bi si des mooy oto yi ñuy yor souvent c'est des voitures flambant neuf oto yoo xam ni maanaam daanaka yu bees la surtout seen 406 yi nga xam ni moo ëpp si dem Dakar am na yenn vitesse yoo koy dawal yoo xam ni maîtrise pour téye ko dootoo ko am parce que fii ñuy dawal autoroute la te autoroute bi amul doodaan amul dara am na yenn vitesse limitée bi ñu ci def boo ko dawee doo am benn problème mais vitesse yi ñu ciy daw moo ëpp di ko filmer maanaam de l'indiscipline totale da nga koy gis léegi-léegi ci chauffeur yi man cas bi ma ci am mooy que ni damaa jóge woon Dakar sonn di ñibbi si Touba bi ma yegsee ba croisement kii ma jël si benn bi ma ko jëlee mu ngi des benn place ma yéeg ci ginnaaw xam nga ni pratiquement seen ceinture yi daanaka du dox ma nekk si digg bi ñuy génn Dakar rek la chauffeur bi tàmbali di woote yor téléphone bi quoi di wax ay lijjantil ma client foofu wala sûrement benn client la amoon boo xam ni mu ngi koy wax naan dinaa la jëlee place su kanam ak yooyu yëpp maa ngi ko doon dégg par la suite ma nelaw parce que jour yooyu damaa sonnoon parce que séminaire laa jógoon boo xam ni 4 jours la woon bi ñuy dugg Bambey ci la daw bu mbëkk beneen oto man maa ngi ci jële woon loos boo xam ni dafa damm fere naa ci xaalis boo xam ni xaw ma nu mu toll toog ci presque 6 mois yoo xam ni liggéeyuma te loolu awma ci lenn loo xam ni borom oto bi masawu na ma wala sax gisatuma ko sax xaw ma sax ci lan la nekk jéemuñu sax nemmeeku ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci oto bi man maa ci amoon jafe-jafe ak beneen waay bi nekkoon ci kanam parce que loxoom moo damm moom borom waa ji mu ngi naan ma bi mu wàccee ci oto bi boobu man maa ngi ci biir oto bi génneeguñ ma bi mu wàccee ci oto bi xam nga lu mu njëkk a wax sama oto bi yàqu na waaw nga xam ni kooku maanaam client yi buñ deewoon sax moom oto bala tal te loolu te nit dama yaakaar nit moo gën a for oto. mel ni sëñ Assane noonu nga ko waxee jamono yi askan wi ñu bëri riir nañ uti Allo Dakar yi ndax gaaw na et cetera yow nga dund affaire yi boo doon ñaax askan wi lan nga leen di wax. waaw xam nga phénomène la boo xam ni xew na te nit ñi yaakaar naa duñ ko gaaw a bàyyi wala boog duñ ko bàyyi parce que léegi li comme li anglais bi di wax time is money nit ñi maanaam ci temps la ñuy dox te dem Dakar léegi li jënti fa benn problème bu ndaw ñëwaat mën a añsee fii loolu vraiment c'est de l'efficacité donc li may conseiller nit ñi mooy que ni képp koo xam ne yaa ngi jël Allo Dakar na nga jël chauffeur boo xam ne xam nga ko
muy sa mbokk wala muy sa parce que ñëpp ci am mbokk wala ñëpp ci am xarit wala ñëpp ci am kii boo ko mënta am demal nga dugg ci bus yi y a des bus yoo xam ne ay responsable ñoo ko yor bañ fi dalee daw ba léegi mosoo gis ñu def benn infraction wala yooyu du ma ci dugal benn kii di def publicité mais yaakaar naa ne ñu bari xam nañ li may wax donc ñaar yooyu moo si nekk koo xam ni xam nga ko ci Allo Dakar yi nga xam ni moom dana respecté li muy dawal da nga ko xam bu baax demal nga dugg ci bus yi man boobu conseil donc laa ci am man moom Allo Dakar moom dama koo baax depuis boobu ci bus yi laay dugg dem ndànk ñëwaat ndànk yàkkamtuma sama dara parce que yàqal nañ ma sama yaram loo xam ni mënatuma koo dabu parce que maa ngi nii mënatuma toog bu normal te wéeruwuma parce que sama colonne vertébrale moo am problème parce que xam nga ne loos mooy lépp te sama loos moo amoon fracture fere naa ci xaalis bu dul jeex te mujjul fenn. ni leen ko waxoon ci njàlbeen rek dañ ko jagleel lu jëm ci transport bi di Allo Dakar dégg ngeen ni ko askan wi waxee chauffeur yi nga xam ne ñoo yoree oto yi Allo Dakar yi ni ñu ko waxee ñoom kat nee nañu tuuma yi nga xam ne nii ñoom la askan wi toog ci seenam ndëdd miim nañ ko waaye am na nag ñenn ñoo xam ne nii ñoo koy def ci ñoom comme niñ ko waxee rek kuréel goo gis wala ànd boo gis wala liggéey boo gis ni mu amee ñuy defar noonu la amee ñuy yàq moo tax nag ñoom ñaax nañ ñi nga xam ne nii ñoo di chauffeur yi rawatina ndaw yi yore Allo Dakar yi ñu gën a respecté nit ñi gën a respecté vitesse bi waaye gën a sàmmonteeg li nga xam ne moo di charte yi code de la route waaye ci biir reportage bi itam wax nañu jafe-jafe yi nga xam ne nii moom la ñuy nemmeeku di ko jànkonteel ñoom ak clients yi waaye jafe-jafe yi nga xam ne ni itam moom la ñuy jànkonteel ak takk der yi ne ci yoon wi waaye dégg ngeen itam askan wi di ñenn ci clients yi ñenn ñi ne nañu li nga xam ne moo di Allo Dakar gaaw na am na sécurité te itam wóor na confortable na lool moo tax ñu koy jël waaye am na ñeneen ñoo xam ne nii beneen gis-gis lan ci am mooy Allo Dakar yi ñi ëpp ci chauffeur yi ñi ne nan mënuñoo dawal ñi ne nan amuñu permis ñi ne nan respecté wuñu code de la route ñi ne dañuy fo ñi ne dañuy woote téléphone ku nekk ak ni nga ko gisee ak ni nga ko jàngatee dégg ngeen itam ci askan wi ñaar ñi nga xam ne nii dund nañ ay jafe-jafe bokk na ci ko nga xam ne nii dund na accident bu doy waar ci Allo Dakar yi moom itam li mu ci wax ba tax muy ñaax askan wi ci képp ku bëgg a voyager nga dem ci garage yi wala nga dem ci bus yi nga xam ne nii ñoom daal la jàpp ne moo gën a wóor waaye dégg ngeen itam ñi nga xam ne nii ñoo di transporteurs yi ni leen ko waxee ci njàlbeen dem nañ ci garage yu Dakar bi nekk fii garage bu bees bi fekk nan regroupement des chauffeurs et transporteurs ñuy réunion bi leen laajee nag ñoom nungu ñoo yëy yàbbi ci mbir mi waaye terewul nag dañoo wéyal suñu reportage dem ci chauffeurs yi ak clients yi muy chauffeur cette place yi ñoom kët buñ sañoon lii di transport Allo Dakar génn ci système transport bu Sénégal ndax mbir mi gën a am jàmm kon mu nekk ab reportage boo xam ne nii yéen a ko seetaan askan wi ku nekk indi sa gis-gis ak sa xalaat ci système de transport bi ñuy wax Allo Dakar te mu nekk fii ci biir transport bu Sénégal niñ ko waxee ci njëlbeen tàmbalee Touba am ci yeneen région yi nekk système boo xam ne nii donte askan wi bëgg nañ ko lool ñu bëri jàpp nañ ne wóorul waaye ñeneen ñi rek nee nañ gaaw na am na solo kon ndax jotul ñii di nguur gi gën a bàyyi xel lii di transport Allo Dakar yi ñu officialiser leen jox leen ay këyit ba ñu mën a tàbbi ci transport bi su ko defee xëy na jafe-jafe yu bëri yoo xam ne ni dañ koy nemmeeku mu mën a dañ kon li mooy reportage bi nga xam ne nii seen télévision Mouride TV jagleel na leen ko jëmale ko ci Allo Dakar yi di leen jaajëfal di leen jox dox daje beneen reportage ci yeneen i xibaar wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh